am bés Yeesu di ñaan ci benn barab. bi mu noppee kenn ci taalibeem yi ne ko, boroom bi, jàngal nu nan lanu war a ñaane ni ko Yaxya jàngale ay taalibeem. Yeesu ne leen, bu ngeen dee ñaan na ngeen ne, baay bi na sa tur sell, na sa nguur ñëw, may nu bés bu nekk li nu war a dunde, baal nu sunuy bàkkaar ndaxte nun itam dañuy baal ñépp ñi ñu tooñ, te bu nu teg ci yoonu nattu. Yeesu teg ca ne leen, mi ngi mel ni nga dem seeti sa xarit ci xaaju guddi ne ko, xarit, lebal ma 3 mburu, dafa am sama xarit bu ma ganesi te awma dara lu ma ko jox. waaye kooku nekk ci biir néegam dina ko tontu, bu ma lakkal tëj naa bunt bi ba noppi te tëdd man ak sama njaboot, mënuma jóg di la jox dara. maa ngi leen koy wax, su jógul jox ko li muy laaj ndax li ñu xaritoo it, ndax la kee ñàkk jom dina tax mu jox ko lépp li mu soxla. moo tax man ni, ñaan leen ñu may leen, seet leen te dingeen gis, fëgg leen ñu ubbil leen. ndaxte képp kuy ñaan dinga am, kuy seet dinga gis, kuy fëgg ñu ubbil la. bu la sa doom ñaanee jën, yow miy baayam, ndax dinga ko bañ a jox jën? walla mu ñaan la nen, nga jox ko jiit? ndegam yéen ñi bon yéen a mën a jox seeni gune lu baax, asamaak baay bi nekk ci kaw dina jox xel mu sell ñi ko koy ñaan. am bés Yeesu dàq rab bu luu. naka la rab ba génn, luu ba daldi wax, ba mbooloo ma yéemu. waaye am ca mbooloo ma ay nit ñu doon wax naan, ci kàttanu belsebul buuru rab yi lay dàqe rab yi. am ñeneen ñu fexe koo fiir ba laaj ko kéemaan gu jóge ci asamaan tey firndeel yonentam. waaye Yeesu xam seen xalaat ne leen, réew mu xeex boppam tas, kër gu xeex boppam gent. te it bu seytaane xeexee boppam, naka la nguuram di mën a yàgge? damay wax loolu ndaxte nee ngeen, damay dàq rab jaalale ko ci kàttanu belsebul. te it bu fekkee ne man damay dàq ay rab ci kàttanu belsebul, seeni taalibe nag ci gan kàttan lañu leen di dàqe? kon ñoo leen di àtte. waaye bu fekkee ne ci baaraamu yàlla lay dàqe rab, kon nguuru yàlla agsi na ba ci yéen. su nit ku bari doole gànnaayoo di wattu këram, alalam dina raw. waaye bu ko ëpp doole ñëwee daan ko, dafay nangu gànnaay ya mu yaakaaroon ba noppi séddale alal ja. ku farul ak man yaa ngi may xeex, ku dajalewul ak man yaa ngi tasaare. boo xamee ne rab ba jàppoon nit génn na ci moom, day wër ay barab yu wow di wut fu mu noppaloo, waaye du ko gis. noonu danaan, naa dellu ci sama kër ga ma génne woon. bu ñëwee nag mu fekk këram ñu bale ko, defar ko ba lépp jekk. bu ko gisee nag mu dem woy yeneen 7 rab yu ko gën a soxor, ñu dugg sanc fa, ba tax mu jug nit kooku mooy yées njaalbéenam. bi Yeesu di wax loolu, jenn jigéen yëkkati baatam ci biir mbooloo ma ne, cey jigéen ji la ëmb te nàmpal la, moo barkeel. waaye Yeesu tontu ko ne, neel kay, ki barkeel mooy kiy déglu kàddu yàlla te di ko topp. naka la mbooloo may gën a takku? Yeesu ne, niti jamono ji dañoo bon, ñu ngi laaj firnde, waaye duñu jot genn firnde ku dul firndeeg Yunus. ndaxte ni Yunus nekke woon firnde ci waa dëkku Niniiv, noonu la doomi nit kiy nekke firnde ci niti jamono ji. keroog bés pénc, buur bu jigéen ba dëkkoon ca Sudd dina jógandoo ak niti jamono ji, yey leen. ndaxte dafa jóge ca cetul àddina ngir déglu xam-xamu Suleymaan, te ku sut Suleymaan a ngi fi.
te it ca bés pénc waa dëkku Niniif dinañu jógandoo ak ñi ci jamono jii yey leen, ndaxte bi leen Yunus waaree tuub nañu seeni bàkkaar. te ku sut Yunus a ngi fii. kenn du taal làmp ba noppi di ko dugal ci kàmb walla di ci këpp leget. daf koy wekk ngir mu leeral ñiy dugg. bët mooy làmpu yaram. bu sa bët wëree kon sa yaram wépp leer, waaye bu sa bët woppee kon sa yaram wépp lëndëm. moytul ndax leer gi nekk ci yow du lëndëm. kon bu sa yaram wépp nekkee ci leer gi te amul genn wet gu laal ci lëndëm gi, dina leer nàññ mel ni leeraayu làmp gu ne ràyyi ci sa kaw. bi Yeesu waxee ba noppi, benn pharisien wax ko mu ñëw lekke këram. Yeesu dugg ca kër ga toog ca lekkukaay ba. pharisien bi nag daldi jaaxle bi mu gisee ne Yeesu raxasuwul laata muy lekk. noonu boroom bi ne ko, waaw yéen pharisien yi, yéen a ngi setal bitib kaas bi ak ndab li, waaye ci biir dangeen a fees ak càcc ak mbon. yéen a ñàkk xel. xanaa du ki defar biti moo defar biir itam? saraxe leen li nekk ci biir te seen lépp dina sell. yéen pharisien yi dingeen torox, ndaxte yéen a ngi sàkk asaka ci naana ak ruu ak lejum bu nekk, waaye sàggane ngeen njubte ak mbëggeel ci Yàlla. loolu ngeen war a def, waxuma nag ngeen sàggane la ca des. yéen pharisien yi dingeen torox, ndaxte ca jàngu ya toogu ya féete kanam ngeen di taamu te bëgg ñépp di leen nuyoo ñaari loxo ca pénc ma. dingeen torox, ndaxte dangeen a mel ni ay bàmmeel yu raaf ba nit ñi di ci dox te teyuñu ko. kenn ci xutbakat yi ne ca tonn ne, kilifa gi, boo waxee loolu yaa nga nuy xas nun itam. noonu Yeesu neeti leen, yéen itam xutbakat yi dingeen torox, ndaxte dangeen di sëf nit ñi say yu diis, waaye du ngeen nangoo laal sëf bi sax ak seen cati baaraam. dingeen torox, ndaxte yéen a ngi tabax xabru yonent yi seeni maam reyoon. dangeen di seede noonu ne ànd ngeen ak li seen maam defoon, ndaxte ñoo rey yonent yi, yéen ngeen tabax xabru yi. looloo tax Yàlla mi xam lépp ne, dinaa leen yónnee ay yonent ak ay ndaw. ñenn ñi dinañu leen fitnaal, rey leen. kon nag Yàlla dina mbugal ñi ci jamono ji ndax dereti yonent yi ñu tuur ba àddina sosoo ak léegi. la dale ci Abal ba ci Sakariya moom mi ñu rey ci diggante barab bu ñu rendee sarax si ak barab bu sell bi. waaw, maa ngi leen koy wax, Yàlla dina mbugal nit ci jamono ji ndax loolu. yéen xutbakat yi dingeen torox, ndaxte yéen a yóbbu caabi xam-xam. dugg leen ci te ku ci bëgg a dugg ngeen tere ko ko. bi Yeesu génnee barab boobu, pharisiens yi ak xutbakat ya ëmbal ko mer te di ko seetlu ci fànn gu nekk, di ko yeeru bëgg këf waxam bu awul yoon.